salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñu farlu tegtal du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw indi gan goo xam ne que musul jaar tegtal da doon seen tegtal musul ñëw tegtal ñu indi ko tegtal bu fi jaaree ba pare di ngeen xam ba xam yeex na fee jaar wala waroon na fee teel a jaar wala waratu fi jaar wala na fi dëkke jaar wala na fi jaar ndànk-ndànk loolu àtte bi ci yéen ñu koy seet si di jëflanteeg moom ak di wax ak moom ci WhatsApp bi mu di leen yónnee seen bagage àtte bi foofu la invité bi nag dina xaw a laaj ci làkkat ci dëkk yu ñàng yi waaye nag lu sell la yor du dugg ci ay mbir daal maanaam li muy faj sax ba muy tul lu mën a wàññi la kooku di kan duñ bind sëñ nangam duñ bind alaaji nangam duñ bind oustaz nangam bindal ma ci écran bi Samba Kaloga ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Serigne Cheikh maa ngi nuyu ñuy déglu. ak seetaan Tektal waxtu bi. et aussi mbégte la tey jàkkaarloog yow pour waxtaan ak ñi lay seetaan. Samba Kaloga bindal ma ci écran bi Samba Kaloga nag sant bu ñàng la mais naa ci ñëw bu baax a baax Samba. sant bi raar na te tur bi tamit xoromu na Samba Amar am na Samba laneen mais bi Samba Kaloga la defal 77 232 16 51 77 232 16 51 bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yu neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV Samba Kaloga aj ñi fa ba mu gën a kawe numéro bi nag am na WhatsApp dañuy insister ci WhatsApp bi boo nekkee bitim réew nag bu yeexee tontu dolli bu yeexee jël dolli waatal comme WhatsApp moom boo jotee message yu bëri yi mujjee ñëw rek ngay gis bu baax a baax kon insister leen Samba Kaloga 77 232 16 51 bind bi dijj na leer na bu sa bët yi amul problème rek li may wax amul problème nga def beneen bi 77 294 35 61 77 294 35 61 294 nag mën na sonal ku déggul daaj 2 ak 9 ak 4 35 yow mën a bind 61 6 ak 1 ku dégg daaj yëpp dina ko mën numéro baa noonu nga bu la rëccee rek mooy ruux nga siiw fonke ko nag ni nga fonke sa taatu gaal mooy yére bi dàq sa yére fa nga koy denc di xaar tabaski ñëw wala événement bi nga bëgg a fonk nga génn ko kon numéro Samba Kaloga fonke ko noonu Samba Kaloga nag mii ci Yoff mais fi mu nekk ci Yoff xaaral ñu laaj ko fan la ci Yoff fan nga nekk ci Yoff boo doon tegtal nit ki sans téléphone pour mu mën a ñëwal boppam ba dugg sa biir kër nu muy def. maa ngi nekk kii Yoff Layeen si intersection bi. boo paasee Ecobank bi wala koñu banque SGBS bi ak Ecobank bi. waaw foofu nga nekk. Samba yow wàllum faj ñii. comme yow doo ñaan sax d'accord wàllum faj. loo jàng la loo dond la lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis. loolu la ci dugal foo toj ba mën a ñëw jàkkaarloog ma def nii. mun naa wax da ngay naan wàllum garab yi. garab yi waaw. waaw xam nga lii. dañ ko jàng. am fu ñu jaar. te aussi am si suñuy lijaasa. am ci lijaasa. waaw. lijaasa yu wóor. lijaasa yu wóor a wóor. ana lijaasa yi parce que moom la yëkkati ñu xool. lii yëpp lijaasa yi la mi ngi nii. lijaasa bi bu réeroon da nga ko amaat wala. bii bu réeree. pour ma amaat ko dina jafe gisoo bii bu yàgg la bii. wan ko ñuy seetaan ñu gis. waaw bii ko gën a fonk waaw bii bu yàgg la gisoo sax place fi ma ko tee. waaw. yàgg na lool ba mu ko amee. luñ ci bind. ordre de mission li ordre de mission la mooy wane ni. groupe G Pharma. laa defoon formation bi. G Pharma boobu nag. benn centre bu rëy la. bu rëy centre bi. waaw mi ngi nekk Bamako. waaw. benn directeur bi mi ngi tudd Ernken foofu daf naa fa presque 1 an et quelques mois ñoo ngi fi centre foofu di def formation di gëstu rek ba ñu paree foofu après ma dem yenn réewu arabe yi pour ay Maroc ay Tunisie même dem naa ba Abidjan benn dëkk bu ñu naan Korogo dem gëstu ji foofu tamit avant ñuy dugg ci wàllum garab ak feneen mais Cheikh loolu yëpp amul solo. gis nga beneen boo yor 15 personnes yoo xam ne que. waaw non 15 personnes bi. bii xam nga carte de membre la. carte de membre carte membre bii nii. waaw
mooy tout par exemple les phytothérapeutes maanaam ñëpp ñuy yëngu si wàllum garab comprendre fii ci Sénégal ñoo bokk si association bii nii association bii nag mois bale passé dañ doon def benn formation hôpital Kër Massar ñu nag docteurs yi xam nga lu waraloon tey xam nga ñun si wàllum garab la ñuy yëngu mais ñu nag docteurs yi ñoo toog daf benn panel lu waraloon loolu tey am na ñoo xam ne wàllum garab la ñuy yëngu maanaam wàllum garab la ñuy yëngu mais lépp lu ñëw dañuy naan mën nañ ko faj te loolu mënul nekk par exemple ma jox la misaal benn malade day ñëw di sëqat fekk moom tuberculose la am nga téye ko foofu di ko jox xaw ma ay xasum loor xaw ma kii ak kii fekk par exemple tey yaa ngi gën a yokk maladam te aussi yaa ngi mettre en danger ñuy ñëw di faju foofu mun na la contaminer yow sax sëriñ bi di faj donc pour wax la rek am na feebar yoo xam ne lii mënu ko faj daal pour wax la est-ce que comprendre waaw loolu moo waraloon tey ñu def kii panel boobu mi ngi nii si Kër Massar la woon le 11 le deuxième mois 2013 la woon 2023 waaw gis na ay kii gi tamit nii fii yow ak naar yi ñan la ñii nii waaw lii groupe Asafiane la waaw ñii tamit école bu rëy presque lañu yor si wàllum si adduna bi boo demee Inde ñi ngi fa boo demee Agadir ci Maroc ñi ngi fa ñu yaatu la ñoom tamit lii rek par exemple mooy seen métier waaw parce que Cheikh lii nga gis lii dañ ko war a gëstu non dañ lay former dañ lay former buñ la former ba nga kii ñu jox la say lijaasa nga génn waaw léegi yow kon faj daal maanaam ba yow doon woon ab tailleur ba mu yàgg nga dugg ci da nga ko màggale waaye tailleur la Cheikh dinaa la wax benn affaire mënoon naa def yeneen métier parce que am na fu ñu jaar mais lii passion la loo bëgg la daal waaw lu ma bëgg la mun naa wax depuis presque 2012 maa ngi woon ci affaire yi di gëstu rek ba 2000 presque 17 laa wax laa presque tijji sama affaire bopp waaw baax na léegi yow sa ban façon faj ngay def boo doon expliquer sa faj ban façon tey ñun lu ñu jàng mooy wàllum phytothérapie boo déggee tey phytothérapie si waaw maa ñëw si wàllum tubaab mooy par exemple utiliser les plantes médicinales aussi en parcourisant wala par exemple nga xam wàllum dosage bi indication ak contre indication yi nga xam aussi principe actif maanaam mooy luy faj li xam nga bépp garab boo gis tey am na principe actif tey bu fekkee tey garabu ñebedaay la feuilles yi am nañ principe actif c'est-à-dire am na lu muy faj bu fekkee graines yi noonu la tamit kazalika bu fekkee tamit reen bi la tamit am na lu muy faj. doo ci boole itam am na loraange wala amul kan garab boo gis am na loraange ça dépend ni nga koy joxee nit ki amul garab bu amul loraange amut. yu baax yëpp mën na am. non garab moom sax yow lekk sax mun na am loraange si nit. lekk waaw. lekk rek si boppam laal wax de mun na am loraange si nit. si kaw par exemple affaire bi ëpp. wala nga lekk par exemple ni nga warutee lekk. est-ce que yaa ngi comprendre. loolu yëpp mun na indi loraange garab bu amul loraange amut mais ça dépend tey. ëppal daal tout excès est nuisible li tubaab di wax. parce que xam lu tax ma ne la am na loraange. tey boo xamul dosage bi. mun na indi loraange. boo xamul tey posologie bi c'est-à-dire naka lañ koy jëlee mun na indi loraange. boo xamul indication ak contre indication mooy kan moo ko war a jël ak ki ko war a jël. garab boo munta gis tamit. am na ku ko war a jël am na ku ko warut a jël. kon yow sa garab dafa am yoo xam ne dañ naan kii 18 ans ko jël kii 22 ans kii nangam wala yooyu. mais bien sûr xam nga tey nit ñi bokkuñu. tey par exemple ma jox la misaal. xale. ak mag. xam nga normalement yamuñu waaw. donc waruñu bokk tey nu ñuy jëlee garab yi. seen dose maanaam si wàllum garab warut bokk. non warut bokk. mais dangay gis xeetu ñoom xaal mango ak gerte yi nga xam ne kon yooyu dañ naan yu baax la. bu la neexee xale lekk ba suur bu neexee mag lekk ba suur du am loraange wala.
non même yooyu yëpp ça dépend xam nga côté boobu noonu. dinaa la wax benn misaal. même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na fu muy digale ne par exemple. nit booy lekk am na partie boo xam ne lekk bi la. am na partie boo xam ne ndox la. am na partie boo xam ne nooy bi la. donc fu ëpp rek day indi problème. yow façon faj bi ngay faj da nga ko wóolu lool bi ñeneen ñi def ak bi ngay def boo gën a wóolu. man li may def laa wóolu parce que loolu laa xam li keneen di def xaw ma ko. waaw li ma xam mun ne la ay bayra ak yooyu nga am loolu da nga fa bayra mën nga ko. yooyu xaw ma ko sax. xaw ma ko gëstu ma ko jéem ma ko gëstu te tamit intéressé wu ma man lii moo ma ñor. waaw ku bëgg protection ci yaram mën nga ci. loolu xaw ma ci dara. loolu xaw ma ci dara jéem ma ci dugg jéem ma ko xam. ku bëgg muslu ci seytaane loo ci mën. loolu xaw ma ci dara xaw ma sax luy seytaane. ku bëgg a tukki soxlay kii. yooyu xaw ma ko man sax maa ngi bëgg a tukki. doy na waar de. xale buy tiit guddi. munoo ci dara yooyu man sax damay tiit des fois. am nañu client nag barke Rasulullah mais ñuy seetaan nag baax duñu wax nag kii dafa aylu yow daal dafa am yow man rek di ma fa xaar. non gis nga léegi xam lan la am. waaw dama la am may 7 minutes nga tojal ma lan mooy hémorroïde. ku am hémorroïde signe bi lan la. bu ko dalee nan lay mel li koy jox ak bu ko dalee lan lay moytu ak bu ko dalul lan la war a def pour mu bañ ko dal. dinaa la waaw dinaa la wax benn affaire déjà. waaw hémorroïde. waaw lu koy indi mooy li ko gën a mën a indi mooy. waaw constipation. constipation mooy maanaam seere. waaw seere la plupart du temps lu koy waral mooy digestion bu jaarul yoon. est-ce que yaa ngi comprendre. lu koy indi tamit da nga cee waxaale waaw loolu la fa laa jëm ak yow. mooy par exemple seere bi. seere bi day faral di indi hémorroïde. biir buy riir léeg-léeg quoi. non biir buy riir loolu si symptôme hémorroïde la bokk. mais li koy indi. la par exemple li tubaab di naan la mauvaise alimentation. maanaam lekk tey bu jaarul yoon. loolu day indi par exemple problème digestion. ak bañ a naan ndox aussi. da lay bañ a naan aussi da lay jàppale ba par exemple doo gaaw a resal. te boo dul resal pour nga seere day yomb. donc loolu. bokk na si lu mun a indi hémorroïde. toogaay bu yàgg aussi. da koy waral. mooy téer yeeg kii yeeg. waaw la plupart du temps boo seetee téer waaw la plupart du temps tailleur yi toog du yàgg bu ñuy togg. bu ñuy toog day faral di indi. li ñu naan hémorroïde wala ñu si bureau yi. moo tax des fois ñu lay diggal par exemple. boo toogee lu yàgg rek da nga war a jug. waaw jug doxantu tuuti wala pause tuuti. loolu aussi da si baax. am na gars yoo xam dañuy dem ay màggal Touba toog lu yàgg doon dem toilette di ko ndamoo quoi mel ne de kii lan quoi maanaam mel ne daal soit douze yi parfois buñ ci béggul rek am na nit yoo xam ne que du douze yëpp lan mën a dugg quoi. waaw Cheikh bu gisee gan yi bari fa am na leen doon doxale rek dañuy jéem a. waaw xaaral ñu bàyyi ba dem ñibbi quoi. waaw léegi loolu danger la de wala. léegi. waaw yow tey loo xam ne dafa war a génn. bu génnut. bu yàggee est-ce que du indi lor. donc ñàkk dem toilette. loolu du yoon jarul ndamoo. parce que feebar la. waaw kon mën a dégg ñàkk dem toilette. ñàkk naan baaxul parce que boo naanut léegi. pour nga resal day xaw a jafe. parce que kon daal nit ki bu maree bu marul yëpp nay naan rek. non naan aussi mooy lim la wax li rek. naan bi day jàppale par exemple boo lekkee. lekk bi res pour nga mun a dem toilette normalement. kon daal hémorroïde yëpp kooku am ñaata fan nga koy fajal mu wér. non man ay app moom du mu ko def. xam nga lu tax du ma ragal yàlla ba ëpp nag du jël engagement yi. non déet xam nga lu waral lool. loolu erreur la. xam nga nan la nekk erreur. yow kii mun na tey par exemple am hémorroïde fukki at. wala kii am 1 an. kii am weer. nga ne yow par exemple ñoom ñëpp dañ leen di faj si 5 jours. wala si 10 jours. man loolu mënuma ko yendu du mu ko def. doo ko def. hémorroïde lan moo koy provoqué kon. est-ce que comprendre mooy lim la expliqué léegi. non ki ko amul ba 2024 ñu jékki-jékki ne am na ko li ko jox lan la. moom laa lay wax bëri na par exemple seere googu noonu da koy indi. waa seere ba fu mu jógee. tooga seere bi mooy par exemple lekk boo xam ne. jaarul yoon. xam nga tey pat mooy pat bu bëri. xam nga tubaab mi ngi wax par exemple alimentation bu variée ak bu équilibré. c'est-à-dire lekk bi dañ ko war a di changer. lekk bu bon amut mais nu ñuy lekkee mooy bon. kon tey lekk ceeb tey wala nga topp tey di lekk yàpp ak di tegle pizza yeeg hamburger nga foog ne yaa ngi noonu fekk yaa ngi poson sa bopp.
waaw xam nga fii da ngay gis ku lekk kilo dibi teg si coca. waaw waaye ñaan mi ngi noos fekk yaa ngi poson sa bopp. waaw di si dëkk. pour wax la rek foofu jox la misaal lekk bu bon amut nu ñuy lekkee mooy bon. alimentation bi tey dañ koy varier parce que lekk boo gis rek am na njëriñ. am na njëriñ si doomu aadama. mais l'essentiel lekk bi na équilibré c'est-à-dire na yem. ba pare ñu varier ko c'est-à-dire ñu koy changer de temps en temps. boo lekkee tey mbaxal suba ceeb. gannaaw suba sombi yaa xam loo am. gannaaw suba cere mbuum. nga varier ko mun na nekk boo ko mënee. jërëjëf Samba Kaloga dégg ngeen li mu wax bu baax a baax léegi mais comme hémorroïde daal. moom bu ñëwee ci yow yaakaar du tas à peu près. ñaata nit boo doon à peu près mën na 100 personnes yoo xam ne leer na ne fajal nga leen hémorroïde ba ñu dox yeneen soxla. non Cheikh xam nga benn affaire dafa am. gis nga wàllum faj. man duma si fëgg dënn. xam nga lu tax. mais wóolu nga ci sa bopp. wóolu sa bopp moo tax ma toog fi. bu dul woon loolu du mu fi toog. du sam bopp de mais garab yi laa wóolu. garab yi naa ci ñëw. parce que man sam bopp amul solo garab yi ñoo am solo. sama jëmm ji amul solo de. garab yi ñoo am solo. te garab yi yow yaa ko defar kon kii borom garab gi moo gën a. sax garab gi daanaka. non garab neexee yàq garab gi. non yàq garab yi moom. loolu moom ñemewuñ ko def. ñemewuñ ko daal waaw. mais daal li mu bëgg ko daal hémorroïde ku ko am. muy mag di ndaw di góor di jigéen. bu ñëwee ci yow incha allah yaakaar du tas. loolu moom maa la ko wax. ñaari mbir rek seulement que. bu boroomam yàqamti. bu mu yàqamti. waaw xam nga tamit. gars yi respecté li nga ko wax. waaw na respecté tamit kii bi xam nga gars yi man loolu gëwuma ko. naan mun naa faj nit si ñaari fan ak. si ñett fan ak. affaire yooyu loolu munul nekk. par exemple man maanaam gëwuma ko. te xam-xam boobu. dafa xaw a laal pouvoir par exemple xaw ma. mystique laa koy wax xaw ma par exemple loolu day ñuroo comme ay ñeng. ñaari fan ñetti fan waaw feebar pour man abonné leen Tektal TV bu baax bés furus bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko bu baax Samba Kaloga moo nekk ci ay niveau bi da bëgg nga gën a tàng nag seddaay bu baax il faut nga tàng comprendre nga gars yi dinaan 2 jours 3 jours 4 jours ma loolu du ma ci dugg mooy li mu la wax léegi mais léegi mën naa laaj doo jël defet moom defet moom doo ko faral di jël defet waaw ci faj su garab yi de képp kuñ ko jox moom ak a néew ñu am si wax dëgg yàlla kii mais nag xam nga wàllum faj nag dafa xaw a yéeme tuuti xam nga nit ki mooy lim la wax munoo jël garantie à 100% si wàllum faj xam lu tax dinaa la wax nag gars yi lu ñuy ay garab dégg naa sa garab nag dafa yombul ba pare nga bëgg feex doo garantie 100%. non kaay ma wax la xam nga nag gis nga gars yi lu ñuy ay boo waxee gars yi peut-être dina xaw a yéeme tuuti gis nga wàllum faj nag daa xaw a yéeme de parce que am na koo xam ne mooy docteur bu mag bi waaw boo aayoon mën affaire yi bu nee dee du jàll rek du jàll mooy yàlla moom mooy docteur bu mag bi mais ku encaissé xewal gi xaalis bi yow encaissé man maay encaissé dama la bëgg a wax tey par exemple mun nga wóolu garab yi ma jox la rek misaal hôpital am na salle de mort wala amul salle de mort am na fa waaw et pourtant docteur yu ay ñoo fa nekk te garab yu baax ñoo fa nekk bu ñu amoon 100% certitude duñ fa def salle de mort bi mooy firi ne am na ñoo xam bu ñu ñëwee àla kulli aal duñ leen mën a faj dañuy dee et pourtant ñi ngi encaissé comprendre naa li ba xam voilà comprendre naa fu mu waxee Samba Kaloga léegi nag Baye Mass moom il faut may àggaay yi wax ak moom wala Cheikh Naa Diaw ak yu mel noonu téléphone bi mu dindi batterie bi yu mel noonu parce que da ngay dégg ñu naan jàkka ji fay leen téléphone yi mbagg ak mbagg mais ku yorub chinois nag dindil batterie téléphone chinois bi moom mooy loolu xanaa mayaa indi iPhone 16 rek wala 18 mooy loolu quoi wala Sira Samba Kaloga léegi dama bëgg ñëw ci boo xam ne da ngay defarwaat nag sa toogaay ndax xam naa ne mu ci duggee dina la neex day mel ne équipe bu qualifié coupe du monde xam nga Brésil moom ni nga ko déggee bu coupe du monde ñu ne Brésil qualifié na du miracle Brésil dem na demi-finale du miracle jël na coupe bi daal mooy leen jàpp ne war na mën a nekk Samba Kaloga nag wàllu ngóor da nga ci wóolu bu baax ba limal ma ne dafa am yoo xam ne que yii rek nga man te yooyu ngay yem ngóor nag moom dafa doon loo xam ne que boo ciy wax sax da ngay sawar te da ngaa jàpp ne mën nga cee dem fu ne ci àddina bi wane fa sa bopp ba yaa ngi bëgg a dem ay réew yu bari loolu may ay code la nan wax nañ am foofu noonu balaa may jël sa programme di ko wax mais ngóor ñëwoon ñi ci ak say garab ndax lan gars yi buñ jëlee sa yos dañuy bàyyi yin doon yor wala buñ jëlul sa yos buñ jëlee sa yos dañ koy boole yin doon yos yin doon jël
wala ngóora daal yaa ngi ci kilo nga ci wala libre nga ci wala gën waa libre nga ci. waaw affaire ngóora mooy li tubaab di naan faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle waaw. C'est une anomalie liée au fonctionnement du sexe masculin. loolu mooy tey boo déggee par exemple ñuy naan problème ngóora c'est-à-dire awra ku góor ki. nu mu daan mel wala nu mu waroon mel melatu ko. parce que ñëpp xam nañ ne normalement awra tey. bu dara jotul am na nu mu war a mel. mais Cheikh dinaa la wax nag benn affaire. gis nga problème nag ngóora. waaw dafa yaatu. dafa yaatu waaw tey am na bu may signaler lu bari. non dafa yaatu mel luy dellu. xam nga lu tax dafa yaatu. semaine bu ne ma dégg ko ay. non dinaa ñëw si loolu. waaw xam nga lu tax ma ne dafa yaatu. tey am na lu ñuy naan faiblesse sexuelle. faiblesse sexuelle am na lu ñuy naan éjaculation précoce wala éjaculation précise. est-ce que yaa ngi comprendre am na am na yoo xam ne ñi ngi naan par exemple érection molle. yooyu yëpp bu nekk daa wuuteeg moroomam. donc loolu noonu booy joxe garab yi. garab yi ala kulli aal dafa war a wuute. dafa war a wuute. dellu boobu ngay wax par exemple awra buy dellu loolu daa am yu koy waral. yu koy waral wax ko li koy waral tey. mooy par exemple siti bu yàgg boo fajut. ndoxu siti bu yàgg wala hémorroïde. wala li ñuy naan infection urinaire. infection urinaire mais loolu dina dal tubaab yi. comme li ñu naan siti bu yàgg wala siti du dal tubaab yi. non man. dana am feebar yoo xam ne xanaa kon feebar Afrique la wala. man mosuma faj tubaab aw loolu mënu ma ci sori man li ma xam li ma gis ak li ñuy wax si loolu laa mën a sukkandiku. waaw mais xam naa daal. loolu daal day waral day faral di delloo ngóor ñett yooyu ma la limal. te gis nga tamit moo tax nit ki du ñëw rek ne la problème ngóor la am rek. nga yëkkati ne jox ko ay garabu ngóor sol ko ba mu kii. am na foo xam ne naa la fa gërëm moom nee na dagguma ko de. consultation moom gratuit la koy defee. soit ci téléphone bi soit nit ki ñëw toog boobu ñu continuer dañ ci la gën. yaa comprendre. tey da ngay gis par exemple ku ñëw rek ne dama am problème ngóor rek nga dajale garabu ngóor rek jox ko. boroomam dam ne gisul dara mënul gis dara. da ngay xool par exemple lan moo causé tey problème ngóor rek. mi mel ne auto essence nga def ci gasoil bi. exactement noonu lay mel par exemple bu fekkee tey kii hémorroïde la am. ba affaire bi dellu. yow tey fajoo hémorroïde bi mais naka lay wéree. leneen day am problème. mënul nekk. bu fekkee tey infection urinaire bi moo waral loolu. te yow xamoo par exemple loolu. mais kooku mënul wér. donc il faut nga xam tey li sabab loolu. pour boroomam. nga mën a xam garab yi nga koy jox wala traitement bi nga koy jox. lool ma ñëw na pour émission bi neex nga ñëw di set nag il faut nga tànk. non. yàggaay ko ci man. non xam nga affaire yi amul solo. par exemple du compétition. xam nga Sénégal ñun fii dañoo am problème gis nga affaire xam-xam du compétition. xam nga lu tax ma ne du compétition. ñaar par exemple ay nit bu ñu bokkee gaal. ci ku ne maa ngi wax pël sax. ku nekk tey dafa war a ñaan. na gaal bi teer ak jàmm man loolu laa gëm. xam nga mais man gëwuma compétition. man li ma gëm tey. seex indi xam-xamam ma indi sama xam-xam wala seex lu mu xam ma dem jàngi si seex. man loolu laa gëm te man loolu laa xam. waaw mais ay diirante ak mbagg ak ay xoggeeku yooyu man nekkuma ci yooyu. man yooyu dama mais dégg nga wóolu sa bopp nag ci wàllum ngóora. foofu laa bëgg a wax. waaye dem non gaay ko ci man. man gaay xaw ma leen man samay garab laa xam. man samay garab laa wóolu. mais jàpp nga ne kenn mënu la wala jàpp nga ne am na ñu la féete kaw. non féete kaw xanaa ñi ma jàngal de ñoo ma féete kaw. ñi ma jàngal moom ñoo ma féete kaw. ok yow ku la indiloon paa bu am 90 ans te doyul ci wàllum sëy mën nga ko ci dimbali. dinaa la wax benn affaire nag. danger bi foofu la nekk. da ngay gis tey par exemple paa bu am 90 ans. waaw waaye benn waay jël garab yoo xam ne. nga sol ko boo moytul paa bi day am heart attack mooy anglais lu muy wax problème cardiaque. problème waxal ko ci anglais. heart attack. waaw mooy problème cardiaque. est-ce que yaa ngi comprendre. parce que affaire ngóora boo ko naanee sa deret bi mooy daw. yow xam nga tey yow par exemple sa xol bi lu mu attan ak ku am 90 ans est-ce que benn la. moo tax ma ne la dosage bi. fa la affaire yi di wuute te affaire yi foofu la. daal mag ba mu ëpp ak xale ba mu ëpp. mais am lu muy laal ma jox la misaal tey. gis nga lii. gars yi am na lu muy indi de. non xaar moo la gis nga lii. waaw jël leen gaaw waaw gis nga lii. gis nga lii. waaw lii poudre kese la. poudre kese la. mais dañoo am machine boo xam ne spécial. lii la ay doom la wala. non lii poudre la. poudre yi la ñu def comprimé. parce que tànn la xool. parce que dañoo am machine am. machine bi léegi. machine bi xaaral ñu xool machine bi nekk nii. waaw machine bee nekk nii machine bee nekk nii. kon comprendre waaw est-ce que yaa ngi comprendre. kon machine bi daal yow yaa koy amul doom benn dosage bopp. machine bi mënul am dosage parce que machine bi dañ ko programmer. gis nga bii tey composition bi. waaw tey mi ngi nii
lii bu nekk xoolal 400 milligrammes lay def 400 milligrammes 400 milligrammes lay def 400 milligrammes boobu tey par exemple bu fekkee tey par exemple waxambaane bu toll ni yow wér waaw ñaar lañ ko ciy jox ñaar nga ko ci jox mun naan ko mu yóbbu ko fan non dama lay expliquer rek lii nga jox par exemple ñeme nga ko naan yow ñeme ko naan bien sûr lii naan ma xool lii pour prostate la pour prostate la lii du pour ngóor a de mais lii pour prostate la mais dama la bëgg a wax rek Cheikh man ragaluma lool garab yëpp boo bëggee nga xool ko lu nit ki jox nit ñi kay mu jox non mais garab loolu ñu bëri ñeme wuñ ko barke Rasulullah gis ngeen ko de man daal lii laa bëgg moom lu ay di jox nit ñi nga jox ko sa bopp loolu boo bëggee sama xoojal la garab yi barke Rasulullah man loolu ragaluma ko yaa ngi comprendre lii ma la woon léegi lii bu nekk 400 milligrammes la 400 milligrammes waaw léegi bii nii dosage bi amoo droit passé ñaari barke Rasulullah tegtal la ko lu ma dal nag Samba Kalo non dara du la dal loolu kay loolu man maa la ko wax comprendre nga 400 milligrammes la parce que composition bi tey boo koy jox par exemple bu mu la koy jox tey yow mais lii saful dara de waaw lii ma ne la lii est-ce que xam nga moo jox la dara si liñ ko defaree lii doomu naajo lañ ko defaree doomu naajo ak leneen piraat kat yi ba duñ ko jël kan non du ma wax beneen bi gis nga ma wax la benn affaire tey ku am prostate ba dem mënul par exemple tuur ndox boo dëbbee doomu naajo nga jox mu naan ko si saas yi day kon mën a déggee ñi opéré prostate yëpp kun la ci indi dootu ko opéré non déet am na prostate yoo xam ne moom hôpital rek garab mënu ci dara prostate moom am na fu muy egg moom hôpital rek waaw am na fu muy egg mais ku xas opéré ñëw ci yow nag mën nga ci dara non yooyu mun ma ci dara ku xas opéré mënoo ci dara non yooyu moom nag dafa ragal yàlla ba du jël engagement bu diis ne te damay bëgg non Cheikh kaay ma wax la nag benn affaire man engagement man moom yooyu man lu ma xamut ak lu ma gëstuwut dum ci dugg waaw parce que tamit xaalis neex na lool dëgg la mag moom bu demee bay naa ndox bu tàng suukar saa tax mais aussi tamit bëgg par exemple yàpp du ma naan par exemple béy par exemple nijaay loolu du ma ci dugg waxaat ko bëgg yàpp du tax ma ne bëgg yàpp du ma tax naan béy nijaay du tax nga ne béy nijaay waaw maanaam bëgg xaalis tamit du tax may dugg ci loo xam ne xaw ma ko wala gisuma ko man damay bëgg tey par exemple boo ma ne lii ak lii ma ne la lii ak lii fii laa ko teg lii ak lii la mais léegi daal kon ku bëgg a mucc ci prostate bu ñëwee am nga ci solution ku ko am tamit bu ñëwee am nga ci solution te prostate képp ko am 30 ans bépp góor war na def prévention prostate di ko waajal prévention xam nga bii lim la wax tey bu dee traitement bi la ñaar ngay jël par exemple si suba ñaar ngoon bu fekkee tey prévention la koo xam ne tey dara dalu ko day def prévention benn ngay jël suba benn ngoon ba muy mar weer nga arrêté waaw kon gis ngeen bu baax a baax diaspora bi jëlal bindal maire foofu bu dee mënu ñi ngi war Samba Kalo Ga nga may bindal ci écran bu baax a baax mbirum góor a dina aj ñi fa ba ma joxaat la numéro bu baax a baax bindal maire foofu bu dee mën a bindal boppam Aji Diop yokk na télé bi ak waa Ouest Foire yëpp instant bi ñu ngi seetaan Samba Kalo Ga ay Diop ak borom kër gi naa ci ñëw Mohamed Mbaye defal 77 232 16 51 77 232 16 51 numéro bi am na WhatsApp insister ci WhatsApp bu baax a baax bu ko defal audio yi 10 minutes nag ngeen jàll ci leneen nga woote insister waat beneen bi defal 77 294 35 61 77 294 35 61 Samba Kalo Ga nekk ci Yoff nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp leeraatal fi nga nekk ci Yoff ba pare nga continuer ci ngóoro bi Yoff Laayeen si côté banque SGBS bi ci banque SGBS foofu nga nekk léegi àggal ci ngóoro daal kon léegi waaw mooy lim lay wax gis nga affaire ngóoro dafa di loo xam ne dafa xaw a yéeme mooy lim la wax am na tey li ñuy naan faiblesse sexuelle waaw maanaam ngóoro gu wàññeeku éjaculation précoce wala éjaculation précise mooy tey par exemple koo xam ne day gaaw a yegg yaa ngi comprendre am na ñoo xam ne par exemple érection molle la ñu am c'est-à-dire am na ñoo xam ne si awra bi nga jéggal ma si kàddu gi day taxaw mais bu taxawee du dëgër du mën a def liggéeyam daal du mën a def liggéeyam comprendre yooyu am nga ci solution bien sûr dafa am koo yor boo xam da nga ne kooku moom day dem ci mission boobu wala boobu bii wàññeeku nga wax ok waaw bokkul non boobu mooy buy par exemple ngóor a buy dellu xam nga tey koo xam ne ngóoram dafa dellu bii boo ko joxee bii da koy diw si ngóor mais bii rek mënu koo faj traitement da nga koy jox loo xam ne da koy naan mais bii bu ko defee avant muy jeex bul sonal sa bopp
bii ñu ko def day diwoo rek heure bu ko neex. da nga koy non sa guddi nga koy diw avant ngay tëdd. amul tey da nga koy naan tey nga xam ne bëccëg lay tëdd kan. bu def gardien nga xam bëccëg lay tëdd. mais bu yeewoo guddi mu def ko. ok waaw bu yeewoo lii soxlul par exemple tey par exemple da ngay sëy rek di ko doon non non lii traitement la. traitement te Cheikh dinaa la wax benn affaire nag affaire ngóor gars yi di naan dañ lay dama koy faj tey man loolu gëw ma ko. gëmoo ko pousse mu tàkk yi daa d'accord. non du wedduma xam-xam kenn mais man loolu gëw ma ko. gëmoo ko. affaire ngóor a tey jox nit tey mu naan ko. mu gis tey normalement comme nu mu kiwee loolu pour man Viagra rek moo ko mën def. Viagra non man sax waaw yooyu xam nga kii tubaab bi la. mais yow ku nekk bitim réew tey bu ñoo soxla woon ne la dafa faible ci wàll bi soit day gaaw a yegg. soit li mu yor dëgërul. soit day mel luy gën a tuuti. mu soxla loo xam ne que bu jëflante yow dina kontaan ci yow. mën nga ko li nga koy yóbbante. bu ci jotee. maanaam dina bég ba kañ. wala da nga ko jox loo xam ne que traitement bu wóor la. non loolu xam moo tax ma ne la loolu traitement la. xam nga loolu amul sens. traitement ba du compliqué gars yi te amuñ jot de ay baxali garab ak yóbbu yooyu noonu façon yooyu. non du ay baxal sax man par exemple awma lu ñuy baxal. amoo lu ñuy baxal. par exemple ay xob yu ñuy baxal ak affaire waaw ay sungu fii da nga koy xooj fii mu tàng dafa am ñoo xam ne que tamit bëgg nañ. non non kaay ma wax la nag. ça dépend. waaw par exemple moo tax tey ma wan la kii bi mu la wan bi pour liy defar kii bi. liy defar xam loolu tey dafa simple da ngay ñëw rek yëkkati naan teg si ndox après dam sa yoon suuf waaw. xam nga loolu tey dafa simple. am na tey lii par exemple dañ ko defar lii à base de lem la bii lem la gis nga nu mel. da ngay ñëw rek jël sa kuddu naan. par exemple lii mooy lii boo gisee ñu def yëpp ku nekk tey. ak façon bi ko. te bii nit ki day gis boppam bu baax a baax a baax. waaw loolu moom seex biti la fanaan. biti la fanaan. waaw loolu moom ragaluñu loolu. ragaloo loolu. defe naa am na ñu jotoon ñëw kër ga. te macha allah. macha allah ku fi ñëw daal bëgg. man yëpp ma ci ñëw parce que Tektal TV ñuy seetaan du ñuy ñëw. ñu bari diaspora bi la nekk te ñooy suñu doole moo tax ngeen continuer di abonné Tektal TV. parce que fii fii la ñuy seete ku baax fii mooy ku bëgg fël sax fii lañ lay xool ba pare kun gis wóoluwun la sax buñ la gisul fii duñ la wóolu moo tax loolu duñ ko fooyee duñ ko caaxaane qualité lañ soxla ak dëgg ak kuy def résultat kon daal nga ne man li ma bëgg mooy ku jël say bagage teg ko ci GP yi bu ko jotee du ko rëccu loolu incha allah maa la ko wax yaa ko garanti maa la ko wax mooy mu nekk mag mu am hémorroïde mu am jabet naa ci ñëw loolu il faut boromam am tey am patience patient mooy lim la wax li tey munoo puus mu tàq boo ko puusee bu tàqee tamit bu dawee 500 mètres wala 1 kilomètre day taxaw bu taxawee te ñi la doon puus waaw ñi la doon puus bu ñu tasee moom problème day dikkaat da ngay wër daal wër ñeneen di dëkkee di wër rek di wër bu boobaa coono bi def naa day gën a yokk xale boo xam ne que day juddu di màgg mais màggaayu awram yéex ba xaw a tiitali waajuram xale mën nga ci dara waaw non xale moom déedéet mënuma ci dara xale waaw déedéet xale bu màggul fekk pare non comme waxuma xale bu màggul de xale boo xam ne que maanaam par exemple ay moromam li ñu am ci awra moom amu ko moom muy tuuti waaye Cheikh yow loolu déet loolu yow maa la sut kii moo ma sut mais awra yi tamit noonu la awra yi dañuy ëppalante saa waaye nag ñëpp suñu juróom baaraam yi est-ce que daa tolloo kii day am bu ndaw kii bu am bu gàtt kii bu am bu gudd kii bu am bu waaye yàlla nag noonu la séddalee mbir mi loolu ku la ne da nga feebar day lekk sa xaalis loolu du feebar kon dégg ngeen ko kon xale bu ci kii rek jàmbat rek lu ma doon rek te affaire ngóora tamit gis nga tuuti beeg amu si solo yow ni nga koy jëfandikoo na dëgër rek ni nga jéggal si kàddu ni nga koy jëfandikoo moo si ëpp solo. nit ki daal xam nga li waa ji waxoon. partenaire am di jëlee dëgër moo ko gën. dëgg comprendre nit tey mun na dijji kii nit laa la ma jox la misaal fa nit mun na ponkal. xam nga dijji te présent daan na ci lamb ci mbëri ko foofu. foofu laay wax ak yow nag. waaw loolu donc lu côté boobu loolu amul solo. mooy loolu. mais daal yow comme wàllum ngóor ku nekk mag nag mën nga ko faj. maanaam doylu ci wàllum sëy bëgg di ngénte ba léegi nag comme mu am. mag waaw saa waay. waaw dinaa la wax benn affaire nag mag moom am na fu muy egg. naan da nga koy delloo xale munul nekk. da nga koy sonal rek. da nga koy sonal rek. xanaa mun nga ko jox loo xam ne tey. day jàppale. dina ko jàppale tuuti. mais naan da nga koy delloo xale par exemple faj ko ba mu nekk xale. seex loolu munul nekk. dafa am mag yoo xam ne dañuy takk xale bu ndaw tamit te bëgg a wane foofu njàmbaar. waaw loolu laa wax Tektal tamit ñëpp koy seetaan. non mais munoo leen delloo xale loolu c'est impossible. loolu par exemple mais même bu delloo xale dañ bëgg. waaw loolu mun na nekk.
Cheikh loolu moo gën a yomb maanaam tey par exemple jox nit loo xam ne tey day awram bi day kii nii loolu moo gën a yomb xanaa xamoo faj par exemple faj bi moo gën a yomb tey jox koo xam ne tey awram day jóg. ok faj bee gën a yomb. non faj bee gën a jafe. moo gën a jafe xam naa rek. mais puus bu tàq bi moom. puus bu tàq moom ñëpp mën na. loolu puus bu tàq bi moom loolu du affaire bi. loolu du problème. léegi bii ban la ci ngóor la jëm ba léegi. ngóor daal mooy. bii ci ngóor la. bii sungu fi. am na ñoo xam ne naan sungu foog est-ce que wóor na. non bii xam nga dama lay wax benn affaire bi. gis nga bii dafa wóolu boppam day non xoolal. waaw. loo joxe rek ñeme nga ko defal sa bopp. am yow. xoolal lii comme mburaage. pour wan la lii xoolal lii amul résidu maanaam. amul lu mun a lor nit boo ko defee gis nga comme meew boo ko defee tey si ndox day seey comme meew amul résidu maanaam mooy kii yu ndaw yi nga car yu ndaw yi nga gis si sunguf yi par exemple waaw yooyu daal bii lekk ko amul danger quoi bi lekk ko amul danger bii maanaam mun naa wax lii gàncax yuñ ko boole gàncax yoo xam ne gàncax yoo xam ne dañ koy jëfandikoo si lekk yu ñuy lekk ci lekk yu ñuy lekk comprendre waaw ay maca propolis yooyu lañ ko def ak yeneen ñaar garab yoo xam ne damay noppi tur bi da ngay noppi tur bi comprendre bii nit ki def moom da koy téye di maq rek non du doo ko téye di maq bii kudd bu ndaw ngay jël suba kudd bu ndaw suba waaw kudd bu ndaw ngoon mais boo ko naanee par exemple tey da ngay toogaat ñaari fan soo ko naanaat ali bu duggee ci ndox day seey quoi day seey comme sunguf meew nu muy seeyee bii te amul benn loraange parce que day seey moom kese la nit di boole ndox bu tàng rek ndox moom kase jarul nga gis nga weexut waxul waaw comme mburaaki gis nga nu mu neexee neex na waaw donc yii seex amul danger amul benn effet secondaire lu mu wóolu rek jar na wóolu non ma ne la man du ma dugg ci yenn parce que man xajuma ci yenn yi te lépp loo fi gis lu góor war a naan rek man naan naa ko wala jox naa ko sama mbokk bu ko naan ok kon daal bii ku ko jël rek muy mag ak yëpp dina bëgg mooy paa yi ngay wax tamit mais kaay ma wax la nag du ñëpp de am na ñoo xam ne waaw ñooñu moom puus mu tàq mënul ci ñoom dara dafa laaj par exemple traitement bu gudd yaa ngi comprendre donc nit ñëpp tey mënoo leen faj si 15 jours wala 1 mois nit ñi dañoo wuute organisme yi bokkuñu xam naa la système immunitaire yi tamit bokkuñu donc tey kii par exemple ñaari nit léegi yow ki nga doon jël léegi ana moo ki nga naanoon ak kii koo gën a wóolu ñoom ñaar bu doon def non ñoom tey bokkuñu bii affaire ngóor lay dem bii affaire prostate xam nga bokkuñu kii nag bii affaire ngóor la bii lem la waaw bii moom du mu ko ñam doo ko ñam déedéet da nga ko ragal wala non bu mu ko ñamee fii émission laay def bii mënu ma ko ñam bii loolu dal yaa ko teg sa bopp bii la ñuy diw si awra bi awra bu dugg wala tey par exemple awra boo xam ne siddit yi dafa xaw a lompoñ tuuti bii day jox siddit bi doole lompoñ lu ko def mooy lim la mooy feebar yim la limal léegi rek du yàgg def compétition quoi loolu da koy def ay hémorroïde ak ay même diabète sax sax day waral day faral di wàññi parce que fii moo la ñor moo dama bëgg nga wax fii loo bëgg a wax ci wàllu ngóor bu baax a baax a baax est-ce que comprendre Cheikh keneen a ngi nii tamit kii kan la bii tamit bii waaw bii xam nga bii si lan lay dem bii baax na tey si ngóor mais bii dafa baax tamit si sperme maanaam mooy maniw ñi nga xam ne naan mënuñu am doom ak yooyu. waaw bii dafa day liggéey si maniw bi. ok comprendre xaar ma dajjaat bi tamit nga ñam nga xool nu mu neexee. ok moom daal wóolu na lu muy def yëpp moom la kii. Cheikh man yow tamit. lii daal laa bëgg lu waaye di def rek na wóolu dégg naa am na sëriñ soo xam dañuy jël garabu ngóora yooyu tubaab yi rax ko kii sunguf jox nit ki mu naan ko mel na gaynde ëllëg mu mel na muus. xam nga loolu lan mooy danger bi. waaw loolu mooy joxe tey ay arrêt cardiaque wala heart attack li anglais di wax heart attack. gis nga tey boo jëlee tey garab tubaab. nga boole ko tey sunguf mais da nga bëgg a rey boroomam. pas bu am tey 100 ans. par exemple deretam bëgg a daw comme seex bu jeune bi nga xam ne sportif la daa mën a bokk. bokk de. yàlla na pas yëpp yàgg te wér te lu bëgg. ci waaw doylu ci sëy rek nga bëgg nga am li nga bëgg. gis nga waaw dina wax bismillah wala. wax naa ko bismillah jarul baat ci kaw. ok bismillah jëlal. est-ce que comprendre. bii góor ak jigéen mën nañ ko naan. góor ak jigéen. waaw ñëpp lay jural njëriñ. waaw kay góor ak jigéen amul benn effet secondaire. waaye Cheikh bu am lii am. ban jigéen moo ko mënu naan jigéen bu toll diggante. non jigéen bu toll diggante mënu ko naan. non jigéen bu toll diggante am diabète wala góor bu am diabète du ko naan. non côté diabète moom amul problème. lii bii laa xam ne ku am diabète du ko naan. bii ku am diabète du ko naan parce que day yokk tey sucre bi. day yokk sucre parce que lem la.
lem na ok waaw ku am diabète moom du naan bii. am na garab yoo xam ne sax moom nga ne moom mooy defar. mooy defal maniou bi. par exemple maniou par exemple bu wàññeeku. wala maniou bi tey bu amee problème tamit da koy defar. jigéen tamit bu am tey problème wàllum. par exemple bànneex sëy wala pour am doom tamit. wala par exemple kii règle yi bu jaarul yoon aussi. bii tamit da koy defar. bii nu mu koy jëfee day jël rek di naan wala. non bii du noonu lañ koy jëlee bii kudd bu ndaw. ngay jël. daf ko par exemple si du ndox bu tàng sax. du ndox bu tàng ndoxu kii. ndoxu ndaal. ndoxu ndaal waaw. boo si dafay yokk ci par exemple Europe bu amul ndaal ñu jël seen bouteille ndox yooyu. daf ko si kaas. comprendre après nga jël kudd bu ndaw boole si sunguf meew. wala nga daf ko ci biir pot yaawur nga naan ko. waaw. ok kon bii moom lu tàng rek lay àndal. ndox rek lay àndal ndox bu tàngul seddul quoi. bii. ndox bu seddul. du aussi ndox doo ko tàngal tamit. du tàng du sedd. ndox bu équilibre quoi. waaw bii mooy ànd ak meew ak yooyu bii mooy ànd ak meew bii noonu lañ koy jëlee. àndul ak ndox ak dara àndul ak meew ak dara. kii mooy kan bii tamit. waaw maanaam. wàllum infection urinaire lay yëngu. tey boo déggee tey infection. tubaab di ko naan par exemple infection urinaire. c'est la colonisation des bactéries dans l'appareil urinaire. bu mu la waxee ma expliqué ko si infection lu koy joxe góor bu setul wala jigéen bu setul. non xam nga gars yi dañuy juum nag. des fois wala kuy dugg fu ne. xam nga des fois. jigéen ñi par exemple. loolu bokk na si yu koy joxe mais jigéen tey par exemple mun na dugg tey si toilette boo xam ne setul mu jëlee fa. infection wala bu paree tey gis mbaax. am na nu mu waree raxasee par exemple awram. infection mun nga ko amee noonu. jigéen tey par exemple booy bokkante tubay tamit infection mun na ko dikkee noonu. mais góor moom saa yu ko amee rek si jigéen la ko jëlee. kon moo tax góor bu ko amee rek warul wax ci kaw quoi. non déet loolu moom xaw ma ci dara mais danga ma laaj rek man tontu naa la fi sama xam-xam yam daal. waaw dégg naa ko waxee non man sauvé naa ci nit sax ñu ma xam bu baax a baax. xam nag ma ne sauvé naa ci ay nit yoo xam nag tiitoon nañ benn jour. ay jours yoo xam dañ may woo rek ma tegtal leen ay tegtal ñu après ñu ñëw sant façon yooyu. waaw ma xam ne comme loolu mais. ku am ni muy jaaxlee ak yooyu quoi moo tax bëgg xam ku ci man dara rek. day waaw mais loolu du problème luy wér la. comprendre infection urinaire boobu luy wér la. mais problème bi mooy bu yàggee tey par exemple góor mun na la indil tële. et aussi mun na affecter par exemple sperme maanaam maniou bi qualitativement ak quantitativement. c'est-à-dire qualité bu mu war a am. infection bi c'est-à-dire bactéries yi mun na ko wàññi. ak tamit quantité bi mu war a am tamit. infection bi mun na ko wàññi. doom tamit kii jigéen tamit mun na dem ba perturber par exemple gis mbaaxam bu fekkee dafa waroon gis weer bu nekk affaire yi des fois mun na toog ñaari weer ñetti weer gisut. day dem aussi ba day wàññi tey sa bànneexu sëy. waaw ak yeneen yoo xam ne man xaw ma ci waxu rab moom du mu ko wax parce que xaw ma ko. am na beneen jàmbaar bu ñu laalagul kële kooku noonu mooy kan. lii pierre noire la tudd. pierre noire. gis nga pierre noire bi. waaw. bii mi ngi jugee ba Inde. lii mi ngi dindi par exemple 15 problèmes lay dindi. 15 problèmes yoo mun lim. 15 problèmes yoo xam jarul lim quoi. non jar na lim boo bëggee ma limal la ko. ok lima. lii pierre noire la. lima képp ku mus a dem Inde xam na ko. bii moom jàmbaar la. même man boo ñëwee sama néeg mun naa la woon sama bas bi may naan man sa guddi. ngay naan ok waaw. lii tey baax na par exemple tey si rhumatisme. baax na aussi si diabète waxuma day faj diabète nag de. nay leer de. waaw moom dafa ragal yàlla. waxuma day faj diabète. mais baax na ci. baax na si par exemple problème ngóora. baax na aussi si hémorroïde. baax na aussi si siti. baax na sax si ñoo xam ne tey seen wee yi day faral di ñuul wala changer affaire yooyu noonu. aussi baax na ci. bi nu ko nit ki utiliser. baax na si infection gis nga bii. waaw nii la mel xaaral ma woon la ko nay leer. moo ne leen Tektal TV. gis nga bii làmbal Samba Kaloga. làmbal nu mu dëgëree. waaw dafa dëgër. xam nga lii bu ñu la nee day saay doo ko gëm. comme saabu day. non lii dafa dëgër lii moo. ok waaw lii moo gën a dëgër saabu sax. làmb ko bu baax. waaw dafa comme téléphone bu ndaw quoi téléphone bu ndaw ni muy diisee. gis nga. waaw. ah ilaha illallah. Samba Kaloga. maa ngi ne Xaali Kaloga fële ci Espagne. ca Barcelone nuyu naa ko bu baax a baax a baax xaaral ma woon bii tamit indi na lii abonné leen Tektal TV bés pour bés cloche émission bu ñëw
Aji Diop ca West Foire borom këram di sëñ Mohamed Mbaye. gis nga bii gars yi partagé Tektal TV. waaw. nii nga koy jëlee. nii nga koy jëlee comme daakaane de bu génnee benn kopp ndox bu tàng. benn kopp ndox bu tàng. ngay tàngal. bàyyi ko ci day seey. day seey. waaw kay. mu dem doon directement. Samba Kalo. meilleur la bii. meilleur. maa la ko wax. Samba Kalo daal kon yow lu baax daal fi nekk nii solution parce que nag wax naa ko bagage yi na ñëw Tektal boutique. Tektal boutique nag après dinañ indi man li ma bëgg mooy ku yor lu baax rek mu indi fa Aji Diop bu yoree lu baax indi fa Samba Kalo nga ku yor lu baax indi fa koo xam ne que sa bagage nag nit ñi bëgguñu ci bu mu fa jaarati waaw. ca Derklé wetu station xaar yàlla. léegi nag wàllum góor lan nga gis ne bëgg nga ko cee wax. te waxaagoo ko comme foofu moom mooy sa spécialiste dafa mel ni. non xam nga Cheikh mooy lim la wax li rek. wàllum ngóor moom dafa yaatu. dafa yaatu te aussi. munoo ci takk xala nag balaa nga ci àgg mën nga ci daal. takk man yooyu xaw ma ko sax. la mooy takk xala. takk xala. waaw mooy léeg-léeg nee nañ benn góor bu bëgg benn jigéen. beneen góor tamit bëgg ko. beneen góor bi njëkk ko ca. ki ñàkk soxor dem wuti ñu def ko yoo xam ne que du mën dara ci ndaw si daal. wala loolu affaire sëriñ la n'est-ce pas. affaire sëriñ man du ma sëriñ. doo sëriñ dégg nga ko. Samba Kalo ko kon nee na du sëriñ. léegi daal kon yow mais ku la joxoon naar bu soxla wàllum góor a bëgg. kon naar bi mën nga ci am ndam ay milliards bu ko yoree mën nga ci même naar ak bambara ak saraxuleeg tukulóor ak chinois ak turquie yëpp a ci yem. garab yi moom pour nit la rek du garabu fas garabu nit la. ñëpp a si yem. du garabu fas garabu nit la Samba Kalo ga kon daal dégg nga wàllum ngóor daal kon yow instant bi bu doon dañoo pool ñi man faj ci wàllum ngóor ci Sénégal ñu ne am na ñeent ñu dem demi-finale yow jàpp nga ne ci ñeent ca nga bokk. ah garab yi man du man mais garab bi day qualifié. garab gi day qualifié baal ko wax day finaalu moom. wala day finaalu. ragal naa mu jël trophée bi sax. mu jël trophée bi maa la ko wax de. mais yow garab yi waxoo garab yi la mais kii nag kan la kii am moom nga lekkoon bi pour prostate la. bi pour prostate. ok ana bu machine ba moom nga lekkoon sànq. moo nekk nii te boobu tamit bii benn façon la mais. waaw am na boo xam ne tey par exemple bu hémorroïde la. am na boo xam ne bu ngóora la. am na boo xam ne bu siti la. ok waaw. siti moom dégg naa yombul faj de. siti moom du loo xam ne. faaw moom tuuti patience daal. c'est feebar yëpp il faut nga am patience. xam nga kaay ma wax la nag gis nga des fois. waaw. malade wala nit bu ñëwee am problème. waaw da nga koy jàppale. jàppale mooy. dalal xelam mais wax li mun a am. xam nga ne dam lay faj si ñaari fan. ñett fan. waaw man loolu man. nekkoo ci man weddi ma ko mais dama ko gëmul parce que mënuma ko. te tamit du loolu lañ ma wan si garab yi. du loolu lañ ma jàngal. xam nga dinaa la wax tey benn affaire. waaw ma jox la tey misaal. dëkk yu gën a xam tey garab si adduna bi. doo dégg ñu lay naan dinaa la faj si ñeent fan. wallahi si semaine. man dëkk yi ma wër yëpp. ñoo xam ne ma xam ne ñii. dañoo xam garab. waaw adduna bi daf leen ko nangut. du ma dégg ñuy wax lool si ñaari fan. ñett fan ñeent fan. du ko nekk di ko wax. Cheikh kaay mu wax la gis nga wàllum faj. waaw maanaam li ñuy naan science li tubaab di naan science. xam nga science daa mel ni kuy jeex rek. kuy jeex da ngay jeex li daj. waaw mun nga jeex bañ a daj nga jàllaa si beneen étape jeexaat daj. mën nga daj lu bari mën nga daj tuuti. waaw donc lii loo xam ne da ngay gën a dem di gëstu. par exemple luy faj Cheikh. waaw mun na bañ a faj Ablaye. mën na bañ a faj Baye Mass. waaw mun na bañ a faj Baye Mass. donc bu fajul Baye Mass yow da ngay dem wëri. leneen. donc benn garab. munul faj mbindeef yëpp. dañoo wuute. mooy li mu la wax organisme am na ñoo xam ne te aussi ma jàppale la foofu. am na li ñuy naan le rejet du corps humain. am na tey par exemple yaram yoo xam ne am na garab yoo xam ne ñoom bu seen yaram seen organisme du ko nangu da koy rejeté. comprendre naa fi nga wax comme yu mel ne corona bi mu fi ñëwee rek am na ñun naa da leen di yëpp am na ñoo xam ne moom lu leen neex lekk. waaw loolu mais loolu mënul wuute tey am na ñoo xam ne tey. seen yaram day par exemple lii. garabu ngóora la. am na ñoo xam ne buñ ko naanee te amul benn problème de. mais buñ ko naan am na ñoo xam ne tey duñ lekk ceeb. parce que seen yaram nangul ceeb. am ñoo xam duñ lekk jën. waaw parce que seen yaram nangul jën. am ñoo xam ne duñu naan soow parce que seen yaram nangul soow. am ñoo xam duñu lekk ginaar parce que seen yaram nangu ko. moo tax nag boo yoree sa benn garab nga ne ku ko naan si benn fan ñaari fan day fi man wedduma xam-xam man nekkuma si yooyu. mais man gëwuma ko li ma gëmul tamit am naa fi. mais tension tamit da nga ci wóolu sa bopp comme ngóora moom defe naa loo bëggoon wax dugg naa. kaay ma wax la nag waaw tension. waaw diabète yooyu lu tubaab di wax des maladies chroniques.
maladie chronique mooy loo xam ne du wér. du wér man tension moom gaw ma. weddu ma de. mais gaw ma am na luy faj tension ak diabète ba mu wér. ok loolu moom wedd nga ko daal. non man gaw ma ko. mais parce que ba tey ba tey man gisuma garab boo xam ne muy garabu muy par exemple ñuy def phytothérapie. muy ñuy def médecine traditionnelle. mooy ñuy def médecine prophétique. mooy ñuy def ayurveda. mooy ñuy def médecine conventionnelle mooy si wàllum garab tubaab yi. man gisaguma tey garab buy faj tension ak diabète. xam nga tamit dafa xaw a doy waar tuuti. tey par exemple boo nee diabète tey. par exemple balaa ngay naan nit dafa am diabète. si liñ ma xamal tuuti. il faut nga dem par exemple ba ne sucre bi. bi nekk si deret bi dem na ba nekk benn. virgule 10 grammes. ñu ne kii par exemple dafa diabète si liñ ma xamal. ci lañ la xamal. loolu lan moo koy waral tey par exemple. li ñuy naan par exemple pancréas bi. waaw yenn olof mooy naan weextal defe naa ko. moo dul joxati insuline. mais léegi yow appareil bu taxaw. changé woo appareil bi bëgg a wax appareil bi mun na liggéeyaat. daa mel ni tey moteur oto bu taxaw. boo tegul moteur bi teg beneen oto bi du dam. xanaa mun nga ko jàppale waaw mun nga ko jàppale tuuti segmenté ko. wala kiiwaat ko mu dem tuuti tane soox. diabète tamit noonu la mel. mais ku am diabète nag am na loo mën ci moom dara daal. non diabète moom lu koy wéral moom amut. man aw ma ko. mais mënuloo ko dara. waaw mun nga am loo xam ne tey day équilibré sucre bi. day équilibré sucre bi mais da ngay naan boromam na topp aussi régime am moytu tamit suukar ju weex ji. mais boo ko nee bii da lay wéral lekk lu la neex kooku boo da nga ko ku ko def de man de du nga ko digal. du ko digal kenn. tension nag lan moo waroon naan buy yéeg ak buy wàcc bu gën a bon. tension bu yéeg bu wàcc feebar moom seex benn baaxu ci. man moom ay bii bi gën feebar moom benn baaxu ci. waaw. man loolu laa gëm feebar daal seex. waaw feebar noonu nit la. waaw. dégg ngeen ko bu baax a baax cabe asma loo ci man asma. non asma moom. asma doo ko def. ballonnement mooy ay constipation mooy wàllum si xeetu kii symptôme hémorroïde rek la bokk. waaw. ci yooyu la bokk rek bu baax a baax. léegi nu mu tuddati defe naa yaa ngi dugg ci tension doo ko fa am doom. ak lu ko mën a indi mën nga ko def moom. waaw mooy par exemple tey li ñuy naan stérilité. waaw tey mais ñaari façon stérilité moo am. dafa am stérilité primaire. am stérilité secondaire. waaw am na jigéen boo xam ne tey walla couple boo xam ne tey. musuñu am doom. comprendre nga am na ñoo xam ne dañoo am doom dam taxaw toog ay at mënuñu am. ñu taxaw daal am doom ok am na. waaw boobu garab bii ma la wan léegi. loo bii ma dajji fële. waaw boobu baax na lool. ci ñoom ci ñoom. ku góor ku am na yu nekk kër ga tamit baax na lool ci ñoom xam nga garab yëpp mënu ma ko génne. yow gis nga lu fa nekk. comme daal ci bureau ba fa bagage nekk. waaw xam nga loolu yëpp mënoo aussi yooyu yëpp tamit jarul wane fii mënoo ko ci. xam-xam leer na daal li nga koy waxee bu baax. waaw léegi parfois. parce que góor ak jigéen léeg-léeg ñuy sëy mënuñu am doom léeg-léeg jigéen bi di faju rek góor bi toog fi mu toog parfois tam góor bi di faju jigéen bi kenn ku ne di jàpp ne morom ji la ngay seen kenn ki naan def na fees mas na am doom daal soit ku jigéen ki mas a am doom wala ku góor ki mas a am doom. waaw loolu moom des fois gis nga loolu problème couple nag wax dëgg yàlla ñaari nit ñoo koy dox. balaa par exemple kenn ki di faj yéen ñaar ñëpp da ngeen di dem par exemple hôpital. ku góor ki def spermogramme après keneen ki tamit ñu xoolal ko. moom tamit ndax problème bi si góor gi la wala si ku jigéen ki. wala bu nekkee si ku góor ki. ñu ne na faju ji bu nekkee si ku jigéen ki ñu ne ku jigéen ki na faju ji. ñoom ñaar tamit aussi bu ñu amee problème ñu ne ñoom ñaar nañu faju ji. comme li mu la wax tey infection tamit day waral loolu. bu fekkee infection moo ko waral dañ leen di par exemple faj infection bi. ba pare tey jox leen garab yoo xam ne tamit day yokk par exemple fertilité jigéen bi. tamit gën a baaxal tamit maniwu ku góor ki. waaw. kiss nag mën nga ci dara. kiss. mënoo ci dara. ok fibrome. yow kon limal ma yi nga man ñu dégg limal. man seex. waaw. garab yi. yi ma yor ni garab yi waaw. li ma gëstu. waaw ak liñ ma xamal. waaw. hémorroïde la. hémorroïde. infection urinaire. waaw. mooy wàllum par exemple sperme bii nga wax ak ngóor yi. mooy wàllum kii wàllum noo am doom bi. waaw wàllum ngóora. wàllum siti. ak wàllum infection. si yooyu la ñuy yëngu ñun. waaw
parce que xam nga bopp bët yu neexul sax mënoo ci dara ko. bët yii man gisoo dama takk ay verre yi ophtalmologue moom ko defaral de man samay bët moom si ophtalmologue laay dem hôpital ba laay dem de dum si def sunguf dum si def doo xam lii moom boo gisee sama émission sax parfois du ma wax ci bët lu bari bët moom koo ko yàq rek yàq nga àddinaam. te dafa kii quoi dafa danger moo tax. bët daa sensible seex. gis samay question xam ne bët bëriwu ci moo tax lu léegi. man bët bu mu ci mënoon dara dinaa takk ay verre. doo takk verre du ma takk ay verre de. ophtalmologue laay dem de. bët moom. bët moom ophtalmologue yi daal nga wóolu daal yii bagage yii. waaw bët. waaw waxtu benn dab mooy bii. moom la nit ki di boole ndox bu tàng. ndox bu tàng pour ngóora bi. pour ngóora. bii tamit day yokk mooy siddit bu amee problème. waaw siddit bi wala ngóora bu dugg. wala ngóora bu dugg. waaw bii mooy prostate bi. pour nit ki bañ am prostate wala bu ko amee. waaw waaw. bii ngóora la tamit boo xam ne ku am jabet du ko laal. waaw est-ce que comprendre nga. bii. pour prostate la tamit. tamit pour prostate la. waaw ku am prostate bu chronique. ok. ñaar ñii lañ lay jox. ak yeneen yu nekk bii tamit boo jël après. bi mooy wàllum maniou bi. bi waaw. ak wàllum infection bi. kon daal incha allah yow daal noonu ngay demee yaa ngi yoof ci fan ci yoof. yoof Laayeen. yoof Laayeen. côté kii banque SBS bi. côté banque SBS. mu def noonu fexe dama bëgg nit ki nga tegtal ko ba mu dugg sa biir kër. tey par exemple boo ñëwee ba Yoff Layeen si intersection bi. waaw mooy côté stade Yoff bi. boo taxawee juste rek. intersection bi. sama kër mi ngi jàkkaaroog intersection bi. boo taxawee juste si intersection bi rek. maa ngi lay séen. yaa ngi lay séen. incha allah bu ko defee bu ñëwee nga jox ko ci kër bu dee ku nekk bitim réew nag GP yi nga koy joxal bagage yi mu dem. chaque jour presque chaque jour. wala sa mbir dafa am mode emploi bi sax da nga ko ci def. non mode emploi bi am na ci mais. mode emploi bi mun na changer. mën na changer ok ça dépend ci nit ki. xam nga man tey mode d'emploi bi ma def. du nga ko fii parce que mun na changer. ça dépend tey si nit ki. ci nit ki ok. est-ce que yaa ngi comprendre. maa ngi comprendre koo xam moo tax ma wax la tey loolu de tey par exemple ku am tey 16 ans. 16 ans ak ku am 30 ans. ak ku am 90 ans. par exemple nu ñuy jëlee tey garab bi dosage yi mënul bokk. parce que seen cër yi bokkuñu. ok xam naa lay wax kon ma la déggee bii bu ko paa doon jël ak xale ñoo gën a tuutile. maanaam xale bu ndaw ak paa. mun na nekk ça dépend tamit si paa bi xam nga di nga gis paa yoo xam ne ñoo gën a dëgër xale aussi. ok xam naa lay wax paa yi nekk ci terrain yi di football ak yooyu. di football dimanche. léegi ak lan léegi daal lan nga gis ne waxtu bee doy dab ma bëgg nga wax li nga bëgg a wax lépp mu jeex. non daanaka wax nañu. par exemple tey xam nga lépp mënuñu ko waxandoo benn yoon. mënu ko waxandoo waaw. incha allah kon daal ngóora daal mooy sa spécialiste xam naa. waaw ngóora daal am nañu garab yu baax pour ngóora am na yoo xam ne sax ñëwu fi. yoo xam ne que ñëwul. waaw te yëpp daal moom bu ci nit jël da boo ci waxee nit di nga xam fan nga koy orienté. waaw kay da nga yor machine buy maase de. waaw yor nañ foofu machine bu mucc ayib sax. bu mucc ayib. machine bi ku ñëw bëgg a maase. machine boobu tey fu lay metti si yaram. waaw machine boobu bu la dampee rek. nga nekk si jàmm. nga nekk ci jàmm. damp bi day am prix wala. day am prix seex yow tamit nag. kon machine boobu waa bitim réew mënuñu si bokk quoi. non machine boobu pour ñu nekk Sénégal. pour ñu nekk Sénégal bitim réew moom. mooy yaa ngi wax waxu kii bitim réew. presque daanaka chaque semaine. waaw ma yónnee bitim réew. di nga yónnee ba bëgg a dem ci sax. waaw kay. te ñëpp bu mu la fi génnoon tey sama agenda bi ma wan la tey. ñaata kii laa yónnee bitim réew ndax du bitim réew rek par exemple tey du France. ak par exemple Congo. Gabon. di mu fa yónnee colis même Mauritanie sax di mu fa yónnee colis ak a bëri. ok fële daal. problème nga maa ngi dégg nga ne te doo ci am lan. yaa ngi doon wax doo am problème quoi doo am problème ci li ngay def dama bëgg a war ne ñi ngay jëflanteel. ku dem dina ci bëgg quoi. non man mun ngaa wax li nga mën. non man mun ma am ak yow problème. man boo ñëwee. waaw non man du ma am ak nit problème. xam lu tax du ma am ak yow problème. dama lay wax li ma mën. yam fa. li ma mënul tamit mënoo ma wan loo xam ne day fees samay bët ba mu ci dugg. ba nga dugg ci. loolu kon gërëmal ñi lay jàppale ci liggéey bi yëpp. ak sant ak gërëm nga gërëm tamit Aji Diop bu baax. waaw vraiment Aji moom. waaw suñu jigéen la. macha allah borom baax la taalibe sëñ te aussi xam nga lu ma gën a neex ci moom. waaw. du man rek maa ko war a remercier. parce que dafa di nit boo xam ne. dafa mën nitam daal da ciy sonn. non du dafa mën nitam. te du ku nekk lay kii il faut mu xam ne yow li ngay def li. wóor na
ba pare mën nga ko te xam nga ko mu sawar ci daanaka aji moo indi tey suñu xamante bi lan moo ko indi dafa am ku ma boole ñu jëflante kooku ne ko kii de bëgg na li muy joxe kii na mu soog la indi defe naa man nag maa lay boole ak adduna bi yëpp defe naa noonu la li moo indi kii bi waaw loolu moo indi defe naa ñu xamante te daanaka yow ba nga ñëw foofu dama ne man yii moom xawuma ko lan laa la wax man nag nii laa mel gis nga lu baax damay bëgg mu fës nit ki bu mënee fexe ba ñëw jariñu rek damay jël parce que da ngay dégg kenn ku naan muy feeñ nangam non man soxlawuma sëriñu comédien yi ak fajkatu comédien yi li ma bëgg nga ñëw wax li nga comédien moom bakkanu nit moom àndut ak comédie waaw bakkan moom saa waay nit moom bu deewee lu koy dundalaat gisaguñ ko billaay bakkan nit moom bul foowee bakkan jàmbur jeex na kon gërëm nga njaboot yëpp daal ak aji maa ngi gërëm ñëpp waaw Xaadim Mbàkke Mamor Sam gërëm nañ ko ak Fadel Mbàkke moom sëñ Mamor Sam ak sëñ Galas Mbàkke ak sëñ Mouhamed Mbaye ñëw Touba Ndamaatu ak sëñ Mamor Sam moom sëñ Fàllu yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér aji Diop daal kon gërëm na la bu baax a baax ci yaatal gi ci sa baaxaay yàlla gën a jàppale bu baax defal la sutura ak njaboot gu barkeel jubóole la ak sa borom kër koo xam ne que këram moom ay ñuy jàng xasida ak alxuraan ak yooyu rek ngay gis daal yàlla barkeel daal kon sant nga ñëpp koy gërëm. non man maa ngi sant ñëpp. waaw surtout yow aussi. waaw am na compassion dem sant nga ko gërëm. kan kooku maa ngi moom sama kolo mais voyagé na tey. maa ngi moom. ñoo bokk daanaka liggéey bi. waxtu benn daba. waaw mais moom mi ngi côté Kër Massar moom tamit. nit ku moom presque daanaka. moom amul fu mu tëkkiwut. si àdduna bi. pour wëri xam-xam. démb rek. wallahi maa ngi waxtaan ak moom ba ñu kiiwee pare. mu ne booy. lépp nit si lépp lu muy yëngu naka gëstu wut ci xam-xam te aussi loo mënut bu ci dugg masha Allah kontaan na tey mi ngi sa Abidjan waaw okay. mais insha Allah 20 jours la fay def mi ngi ñëwaat mi ngi tudd Abdou Muntalib Jaxate waaw binal yoon bu mujj ci biir émission balaa boobu gërëm nañu Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Serre Fall Espagne Jeeda ba Jabaate Allemagne Nogoy Diop Allemagne Malick Jiite borom Ngaay Mexe fële ca Grèce Ousseynou Ly ak madame Ly ak mère Fatmata Ndiaye ak Amina Ly ak Ramata ak bébé Fatmata Ndiaye bu baax a baax gërëm nañ tamit Mohamed Diop Mohamed Habib Diop fële ca Ndar bëgg na Tektal TV day partagé bu baax a baax gërëm nañ Cheikhouna Diop fële ca Italie day partagé Tektal TV bu baax a baax gërëm nañ Fat Diop Amérique képp ku bëgg Tektal TV bu baax a baax gërëm nañ Icon International Babacar Diop nekk fële ca Madrid copain ñoom Vinicius ak yooyu ak ñoom Aubameyang ak Militao gars yi noonu Babacar Diop gërëm nañ ko bu baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi 77 232 16 51 77 232 16 51 beneen bi 77 294 35 61 77 294 35 61 Samba Kaloga nekk ci Yoff nga dis ko soxla mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp gërëm nañ vieux ci Espagne moom it Alxali Kaloga la tudd contrôle sécurité borom baax la bëgg Tektal TV bu baax gërëm na équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade Cheikhouna Diaw borom këru Inkoni nekk ci ca Touba Baye ma Samb Diop borom këru Maya Guèye turu gudd soxna may na nu mu tuddati Hawa Asia Maymuna Guèye ci Almadi ak Sira Guèye di mag ja wala rakk ja rek Sira Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma moom fasinu takk ñaareel barke Rasulullah signé na ci Rahma signé na ci Rahma soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak Alaaji su loxo Njaay bi mi seetaan ci internet bi soxna Seynab Diop gërëm nañ ko bu baax a baax gërëm nañ nijaay Seexu Jaxate soxna Faat Jaxate Tektal TV télé tollu ko fii kum neex nga abonné kum neex na bul abonné mais abonné leen bés fu rouge bés cloche bi ndax nag seetaane ci YouTube bi nag moo ma gënal fépp page Facebook Tektal TV l'officiel xew dikk loraange rek ki ma habillé nag Julien Jémele ca xaar yàlla empire de l'élégance la 77 783 29 03 yow ko la habillé man kooku ma habillé Julien Jémé moo ma sol li naaj moom maa habillé sama bopp yaa habillé sa bopp kon doo sant kenn gërëm ko sa xaalis la jar waaw ok Tektal TV xew dikk loraange nag jaajëf